asalaamaaleykum wa rahmatulah yow mi si suñu sécurité ginnaaw bi nga xam ne ab diir a ngi nii defuñu benn vidéo ci Linux dañ koy continuer ak beneen kii bu bees wildcard waroon nañu koo jël bu yàgg sax waaye beneen bu gën a compliqué moo taxoon ñu bàyyi ko ba heure bi. wildcard moom dafa am njariñ rawatina bu ñu jëflanteeg fichier moo xam léeg-léeg dina toll nombre boo xamante ne da ngay wër leen doo ko mën a am wala nga soxla benn nombre bi boo ko bëggee créer par benn dangay sonn moo tax wildcard lu am njariñ la. Linux rek am na feneen boo xam ne boo fa demee boo xamee ni nga koy utiliser dina la fa amal njariñ lool. kon dañuy ubbi suñu terminal bu ñu ubbee terminal bi ñu defee nii ñoo ngi nekk ci dossier bi boo xoolee leve vide. léegi su ma bëggoon a créer imaginer ma bëgg créer moo xam dossier la wala benn fichier texte bu ma soxla woon dossier boo xamante ne comme lay nekk dossier def nii wala benn tiré numéro 1 numéro 2 numéro 3 ba egg numéro 100 wala numéro 10 bu ma bëggee di def ay directory rek di créer bu yàggee da ngay sonn moo tax am na loo xamante ne dalay may nga mën a créer benn range muy bi dalay may nga mën a créer benn range. loolu mooy lan exemple bu ma créer woon benn dossier mën naa ko bind créer benn dossier boo xamante ne dossier lay tudd tiré nga jox ko numéro bi nga soxla comme boo dossier numéro comme bu créé woon nan lay mel dossier def tiré 1 wala 2 wala 3 wala 4 foo bëgg mu commencé fa comme 1 def ñaari tomb ne ko fan nga bëgg mu yam comme 10 nee naa ko créer ma dossier da ngay def comme bu créé woon nii lay mel bu créé day nekk dossier nii 1 2 ba 10 ngeen def entrée xool boo defee entrée ls gis nga ne mu créer na la ko créer na la 10 dossier bu doon texte tamit noonu ngay def boo defee entrée boo defee nii ma jël même kii nañ changé tur mkd fil existe naa tudd texte ls gis nga créé nañu 10 fichier texte tamit noonu nga ko mën a joxee moo xam majuscule la wala minuscule comme moo defoon l nii rek def ko jox ko numéro bi ma soxla comme L5 ba 10 ls wala L 5 6 7 8 9 10 kon gis nga ni mu amee njariñ boo bëggoon a créer benn nombre bi si moo xam ay dossier la wala ay fichier texte wala yeneen mën nga koo awee fii utiliser ko ak range ngir mën a créer benn nombre bi nga xam bëri bi nga xam ne boo ko bëggoon def benn dalay sonal. beneen bi stop mooy biddiw bi étoile bi moom boo ko doon firi mooy firi ak lépp lu mën a doon rek moo xam bu dee ci kanam la nekk mooy lépp loo xamante ne lépp lu mën a doon comme exemple bu ma nee dossier bi nii kon bu ñu génne woon dossier 1 2 3 ñuy recherche dara wala pour mu afficher ñu ko bu ñu defee ls ne dossier kase yem si dossier bi defuñu tiré bi bés point bi mooy bit kii étoile bi bokk boo ko defee étoile mooy dossier bi ak lépp lu topp si ginnaawam. bu ma defoon kon étoile bi moo ko jiitaloon def 1 mooy lépp loo xamante ne moo jiitu 1 rek lépp loo xam ne nekk na si fii jiitu 1 bi indil ma ko bu doon si digg bi tamit yaakaar lu mel noonu lay doon comme exemple nañu ver bu ñu defoon ls ñu indil lépp loo xamante ne tiré moo topp si ginnaaw mu nekk 9 wala mu nekk 9 bu defee entrée indil la texte 9 ak dossier 9 boo xoolee lu tax L bi indi ko gis kii bi bokkuñu tiré bi ak kii bi bokkuñu moo tax indil la ko. bu defoon 8 gis nga mu indil la ko bu defoon ls lépp loo xam ne dossier la ni comme lu ñu waxoon def nii lépp loo xam ne dossier la du topp si ginnaawam rek indil ma ko. lii mën na laa jariñ comme bu doon ngaa jàpp bu doon ngay wër dara nga jàpp si dara rek nga jàpp exemple dossier bi
fàtte numéro yi si nekk wala nga jàpp lii ni xam nga ne lii moo si nekk waaye fàtte nga lu ko jiitu nga def li étoile bi nga xam ne mooy remplacer dossier bi yëpp nga teg si lii pour mu wëral la ko. beneen bi si topp am na bii ay question mark bi nga xam ne moom li mu remplacer par benn araf lay remplacer boo ko tegee bu mu nee nii par benn araf lay remplacer nii par benn araf xam nga bu dee étoile bi lépp la moom mooy lépp loo xam ne ak lépp lu mën a doon rek waaye bu dee lii moom par benn araf rek lay remplacer comme bu ñu defoon ls ni am nañ exemple l comme bii mën ngaa def ls def exemple e ne ko lépp lu topp si e te mu nekk benn caractère benn araf def ni indil ma ko gis nga bu defee e bi gis na caractère bi lii li tax mooy lépp lu toppaat si ginnaawam comme nañ ko def ni mu gën a leer lépp loo xam ne benn araf la mu def nii benn araf topp si ginnaawam gis nga ls l e bi l moo si topp lii ñëw li remplacer benn araf kon gis na ni mu la koy indilee mën naa nekk tamit comme ñaari araf mën naa nekk ñaari araf lépp loo xam ne ls comme nañ defee mu remplacer ñaari araf yi wala ba si ñetti araf boo defee nii ñett yi la lay indilaat mën naa nekk ñaar ba ñett yaa xam loo bëgg waaye boo doon wër loo xam ne dangaa fàtte benn araf ba wala ñaari araf moom day am njariñ lool. am na bi tamit bii bu ma doon wër lu muy jariñ voilà kay comme exemple mooy bii moo réelu ko comme su ma defee nii su ma nekku ls mooy officiellement ma utiliser ls bi rek pour mu gën a yomb mën naa nekk yeneen commande nga utiliser ko si waaye ls bi pour mu gën a yomb pour explication bi gën a leer bu mu nekku ls ne ko jox ko benn lettre ne ko d ak t ne ko nii lii lépp lu nekk fii mooy lépp loo xamante ni dafa commencé d wala t ak la topp si ginnaaw indil ma ko boo defee entrée lépp lu nekk de boo xoolee e bi du ñëw e bi su ma defee ls ubbi ko ni bu ma defee xoolal e yi rek la lay indil lu commencé kon bii boo amee lu mel ne ñetti araf ñeenti araf mënoon naa nekk tamit lu mel ne ay numéro yooyu lépp mënoon na see nekk bu doon lu ëpp bu doon benn araf bu njëkk bi lay remplacer mënoon naa nekk bu doon ñaari araf la da ngay def nii rek def fii li nga soxla mooy lii mooy premier caractère bi lépp lu commencé bu doon L bi la bu doon dafa am beneen boo xamante ne deuxième araf bi comme nañ def bu doon dafa am beneen boo xamante ne deuxième kii numéro la wala lu mel noonu mën nga ko see def lii mooy représenter premier caractère bi bii mooy représenter deuxième caractère bi mën naa continuer noonu tamit. ñu bàyyi xel buñ amee exclamation bi nii bii te day dàq loo ko gis rek day dàq su ma bu mu doon wër dara def ko si comme bu mu ne woon araf bu rëy la def si bii mooy araf bu ndaw lay indi bu dee araf bu ndaw la def si bii araf bu rëy lay indi gis nga kon boo si defee noonu day dàq mën ngaa def lépp loo xam ne commencé wut ls xoolee mu defoon ls lépp loo xam ne commencé wut t wala d daal topp ginnaaw gis nga e rek la lay indi lépp loo xam ne fii yi fi nekk d moo fi nekk yu commencé d ak e ak t kon t ak d bi dee génn nañ ko e bi rek moo tax yi rek lañu indil. buñ continuer ba léegi am na yu naan classe yi mën nga koo jàpp ba la neexee yii mooy boo ko doon wër classe comme ni nga koy gisee ngay def ñaar yi wala kay tëj ko day am ñaari tomb toujours bu dee all name la mooy lépp loo xamante bépp caractère bu mën a doon moo xam numéro la lettre la ak yeneen symbole yëpp da si dugg bu dee alpha rek mooy kii la A B Z majuscule yi ak minuscule yi des digits mooy numéro yi rek lay doon bu dee lëwa mooy araf yu ndaw yi ëpp araf yu mag yi lii mooy doon wax léegi moom bu dee dafa tegaloo ñaar boo ko bëggee dàq bëggoo mu indi la ko comme soxlawul numéro
digit fii nga koy dugal si diggante ñaari ngay dugal exclamation bi. man ngaa def ëpp ba léegi tamit def si comme lettre mu tegale ko si exemple buñ soxla woon war lu mel ne majuscule rek ku mën naan def ls ni bu mu defee nii muy majuscule ëpp tëj ko nii lépp lu topp si majuscule yi rek la ñuy indi. man ngaa def lu mel ne lépp loo xamante ne minuscule la man nga koo dàq comme nga def boo nee lépp loo xam ne nekkul la mooy boo defee lii lépp loo xam ne nekkul la indil kon majuscule yi. digit yi numéro yi tamit noonu nga koy utiliser ak yeneen ak yeneen boo xamee benn bii yëpp da ngay xam ni nga koy utiliser. li ma waxoon léegi du ls rek nga mën a utiliser comme mën naa créer benn dossier tuddee ko o ne ko cp créer copier ma lépp loo xamante ne ginnaaw bi un mot stop yóbbul ma ko heure dafa am dossier cpr texte pour kii rm cpr lépp loo xamante ne ko xati woon sax cpr lépp loo xamante ne un mot topp si ginnaawam yóbbul ma ko ci dossier e ñu dugg si dossier e ni fi mu toll nii dara nekku si na def entrée boo defee entrée gis nga texte yi ak dossier la indi. loolu da ngaa yor lu mel ne ay son yu bëri ay vidéo yu bëri bëgg ko copier ndoo mën nga ko copier noonu. lii moo nekkoon vidéo tey bi sàkk nga abonné suñu chaîne YouTube bi ngir ñeneen mën a jariñu partage ko ngir mën a ñeneen mën a jariñu suñu vidéo yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.